fan la nit di jaar foo jaar rek yàqu-yàqu la buñ dee wax mujj jamono axiru zaman mooy lii nu nekk te muy gën a yokk rek ndax doo seen lenn luy ñëw nga ne lee bu accès dana indi changement wala dana jëriñ dara li ngay seen lépp luy gën a yàq rek la mësuloo di duma sa doom ba yoonu kenn nekk ci léegi bu ñu ñemee ba ñu la kat xaleel kenn du ko fitnaal xaleel kenn du ko nii xaleel kenn du ko nii xale bi ñu jox ko numéro police boo ko waxee lu ko naqari mu téléphoné xale bu jigéen bi bu toppee benn waay boo ko waxee dara mu porté plainte ñu ne la bàyyi ko wala mu dem police ñu maye ko waaw yàqu-yàqu yi duñu jeex bare ba nga xam ne doy na waar taala an yansurahum muy ñaara mu dimbale leen ci pas-pas bii wa ayyadahum kama nasara wa ayyada habibahu sayyidana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam wa ashaaba mu dëgëral leen gannaaw bu mu leen dimbalee it naka mu dëgëralee woon te dimbalee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa thabbata aqdaamahum ala almanhaj alqawim alladi salakahu salafuna alsalih bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu yal na yàlla saxal seeni tànk ci digg ngir mu leer mi nga xam ne mag ñu baax ñi fi jaaroon foofu la ñu jaaroon ba dajeeg seen ngërëmal boroom maa ngi nuyu sëriñ Ibra Mbay mi nga xam ne tey sama kër najaay moo fa di mag mooy xalifa ba mu ngi nuyu sëriñ Ibrahima Mbay mi nga xam ne kër maam Cheikh Ahmad Sakhir Mbay ci Louga moo fi mag tey di nuyu sëriñ Saam mu ngi nuyu sëriñ Saam mi toog di nuyu alxaaji Jiili Mbay mu ngi nuyu it alxaaji Jiili Mbay di nuyu usra bi yëpp mu ngi nuyu mboolem ku bokk ci askanu maam alxaaji Mouhamad Sakhir Mbay ak xarit yi ak xarit yëpp ak mboole mi julli di fi daje zukuran wa inasan ak mboolem bokki julli di fi daje seeni góor ak seeni jigéen di nuyu it ki nga xam ne fii moom la fi président de la république yebal pour mu taxawal ko mu ngi nuyu it ndaw li nga xam ne lii moom la fi boroom réew mi yebal mu taxaw fii tànkam di nuyu doomi soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di doxal xam-xam mu ngi nuyu itam bépp doomu soxna bu réew mi ëmb muy doxal xam-xam di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy xamal ko xamul lu ñu am ci xam-xam mu dolli ko boole ci dégg muy ñaan yàlla mi nga xam ne ku xam moo la xamal ñooñu lu ñu am ci xam-xam yàlla na ko yàlla dolli te dolli leen ak dégg ndax xam-xam teraanga yépp moo ci gën kawe ndax nee na soo dee lim teraanga yi xam-xam ci gën a kawe yàlla ne boroom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp yàlla ni boroom xam-xam man maa ko yëkkatil sama bopp ku gëm yàlla it yàlla ne maa ko yëkkatil sama bopp ku gëm yàlla itam gëm gu wér yàlla ne maa la yëkkatil sama bopp yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat mu ngoog loolu la aaya ja wax yàlla nee na ñi gëm ci yéen gëm gu sell ak boroom xam-xam yi ko jëfe maa leen di yëkkatil sama bopp ca kaw ataytu mulabbiyan دعوتكم الشريفة راجيا من الله سبحانه وتعالى أن يقضي لي بسببها حوائجي الدنيوية والأخروية ويغفر لي ذنوبي neena ñëw na wuutu seen wuy si seen woote bii neena di ci yaakaar yàlla barkeel wuy si gi mu wuy si fii ba ay aajo mi adduna ak laaxiraam ak aajoy jullit ñépp adduna ak laaxira man cee fajoo wuy jikki it maa ngi koy defal asaas ñaari aaya yi nee na wuy si gi mu wuy si fii mi ngi koy fondement ñaari aaya yi يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم yal na yàlla jéggal suñuy bakkaar ci wuy si bi musal ñu ëllëg ci mbugalum mu taram xam ne boo ca wuy jee la nga fay jëfe jëf joojule dana dundal sa xol ci liimaan ba mu leer naññ dana la wommat ba yóbbale ci sa ngërëmal boroom jooju aaya dëgg na ci tax mu ñëw fii jenn ji ci des yàlla daf ne suñ leen wootee ci lépp loo xam ne sama ngërëma ca ne
na ngeen ca wuy ji te na ngeen ko gëm su ko defee danaa leen jéggal seeni bakkaar sëriñ bi taxaw foofu ci aaya ji ne ci barkeb danaa leen jéggal seeni bakkaar mu ngi ci ñaan borom bi tabaraka wa taala ñun ñu teew ak ñi teewul ñépp yàlla jéggal ñu ci suñuy bakkaar أتيت ملبيا لأحاديث كثيرة من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم لكن أختار هذا الحديث الذي سأشنف بها مسامعكم الآن من لم يهتم بأمور المسلمين فليس منهم nee na wuy sigi mën na ko wéer ci xadiisu yonent xadiisu nabawi yu bare bari yoo xam ne dañuy wax an diw ba ci rasulullahi waaye moom benn aaya tey la ciy tegtaloo mu sabab wuy séem gii mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku mbiram jullit ñi yitteelul lu jullit ñi woote nga ne safuma wala tay naa duma dem nee na ku mbirum jullit ñi yitteelul da ngaa woote ne yaa ngi bokk ci jullit ñi waaye bokk ci jullit ñi su dul ñëpp ñu bari gis nañu fu ñu waxe ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko masa woo doonte la yeelu xar yoo baxal dan la wuy nee na boroom gëstu kër yépp gis nañ ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak dara jaam ju màgg jépp lu jaamu yàlla masa doye di ba ay yeelu xar yu wow nga am sax baxal ci sa kër boo ko ci invité du la ëppale boppam dana ñëw ak dara jaam ju tedd ja ba seeñoog yow sa yeel yooyu kii ma koy ñetteele nee na li mu koy ñetteele kii tax ñu woote ni ma bàyyi Sëriñ Tuuba jure Seydil Hajj Mali jure ma ko Maaram Mbakke jure ma ko noonu la mën na jaay amat saxi jure ci wàllu ndey ak wàllu baay nee na benn sabab bi tax mu wuy si nee na centre bii ki ñu ko tudde muy maam Ahmad Saxiir Mbay nee na ni ko maam borom Tuuba jure radiyallahu anhu maam alhaaji Malik jure ko radiyallahu anhu maam Maaram Mbakke jure ko radiyallahu anhu noonu la ko maam Ahmad Saxiir Mbay jure radiyallahu anhum kon nag bépp cin boo xam ne moom lañ ko taalal sëriñ bi ne kon nag bépp cin boo xam ne moo tax ñu taal ko te la ca ñore moom lañ koy tere la te la ca ñore moom lañ koy terale jaral na ma dugg ci àll bi seet fu matt gën a bari te bañ a nekk poñet xanaa nekk gànj ma taxan ci sama kemtalaayat kattan indi ca ña koy togg dimbaleen ko